أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وآله الطيبين الطاهرين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأهنئ الأمة الإسلامية بدخول شهر شعبان الذي يهتم به سيدنا كان يهتم به سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يقول فيه: إن لله في أيامكم هذه نفحات، فتعرضوا لنفحات الله. والكيس من يقرب نفسه من ربه وينتهز هذه الأوقات الكريمة بالذكر والطاعة والدعاء والتلاوة ونفع الناس، لأنه شهر ترفع فيه الأعمال إلى الله سبحانه وتعالى. أما بعد هذا، فتدور خطبة اليوم حول حقوق الجار، لأن المصطفى صلى الله عليه وسلم قال في حديث أخرجه الإمام البخاري ومسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. إن الإحسان إلى الجار وكف الأذى عنه خلق من أخلاق المسلمين. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما آمن بي 3 مرات يلفت أنظار الصحابة ثم قال: من بات شبعان وجاره إلى جنبه جاءه وهو يعلم. للجار حقوقنا أيها الإخوة، ولسلة الجار ثواب ومنزلة عظيمة في الإسلام، ولإيذاء الجيران أيضا عقاب شديد، لقوله سبحانه وتعالى، لقوله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، وقوله أيضا: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. الجيران أيها الإخوة 3، جار له 3 حقوق، وهو المسلم القريب، وجار له حقان وهو الجار المسلم، وجار له حق واحد وهو الجار المشرك. وقد بين المصطفى صلى الله عليه وسلم حقوق الجار في قوله: أتدرون ما حق الجار؟ قال: إذا استعان بك أعنته، وإذا استقرضك أقرضته، وإذا ادخر عدت عليه ببعض ماله، وإذا مرض عدته، وإذا أصابه خير هنأته، وإذا أصابته مصيبة عزيته، وإذا مات اتبعت جنازته. ولا يجوز عليك الأخي أيها الأخ المسلم أن تستطيل على جيرانك بالبنيان فتحجب عنهم الريح إلا لإذنهم، أو أن تؤذي الجار بقدار قدرك أي برائحة الطعام إلا أن تخلف له منها. وإذا اشتريت فاكهة فأهد له، فإن لم تفعل فأدخلها سرا ولا يخرج بها ولدك ليغيظ بها ولدك. وفي جلد من أبو يسعد جلد النبي صلى الله عليه وسلم لسير بسكور ممرك ويقول yonentibi sallallahu alayhi wa sallam moy yent bi muti new te ku bëgg jaamoo yalla jaamoo ñu nañu fa ko jaare ci mom ak li ci yent ñi ngi jëli ci mom jëli ci sahaba ak mbolem ku jaar ci aw yoon ginaaw lool nak dañuy ndabel ummatul islamiyya bi ci wéru tet bi ñu dugg te moy wéru sahaba wéru sahaba nak yonentibi sallallahu alayhi wa sallam da ko fonkon lool wax na ci sax ne yàlla am na ci ay mbiri boppam yoo xam ne taxee leen ba mu leen topp. Kon nag weer waa ngi nii ki yow dëgg-dëgg mooy koo xam ne lépp lu ko lu ko wax ne moo koy jegeel boroom rek mu góorgóorlu ci loolu. comme waxtu yi nag waxtu yi ba mang yi ñu mën a mang la ci suñu digal suñu borom, te yooyu mën nañ ko defee ci tudd yàlla, mën nañ koo defee ci ñaar yàlla ak topp ko, mën nañ koo defee ci jàng alquran ak jàng lépp loo xam ne mooy salaatu alal na ñu wëlee istighfar. waaye itam
lepp lo xamne yaakaar na so ko defé mu jarign do ma ni rek lo bokk yi gëna ñu xamne wër bi ci lañu yëkëti jëf jamm ñu mëdul sun borom jamm bu nak nga war nga fexal bu ñu mujj ñi di gëm ci sa borom la ci mujj lepp lu rafet kon nak nañ ci gor gor bu baax baax waye taxu dund nga waxtane tay nak mi ngi jëm ci walu dëggal ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da ko fonk lo wax ne dëggëno dal yaronte bi jibi def bokkuy denk juro ko denk bama defé sama fi joge daf ma wara dom motax nak mo bokki rafetal ci dëggëndo ak fexé ba bañ ko wax lolu ñun ci koy julit la jikko la jo xamne julit war na fexé ba jikko fexé bay jëri dëggëndo ta bañ ko wax amna sax fu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak sahaba wax ñett yoon bi rek amna ko xamne dal gëm wax ko ba mi ñett yoon bi ñepp bayyi lañ doon def ci dëgg xam nga ñu bëgg wax lu ko jox la mu ne ko ko moy ko xamne dafa reer ba rek am dëgg do du mu dëggal ko xamne ma lay xif mom mu xamne ma lay xif te jëm ko bayyi la bokk yi dëggandoo de dafa am ak yu bari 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 motax ñepp ko xamne matal nga ak la nga xamne tuya ba lay seen gën sa borom mi ngi lay fal waye nak ko xamne def ko safar bi ba yo nga xamne bu ko lay ngi lay fal dal ngi yalla musa bokk yi nak suñu wax dekk do jott da am dekk do bo xamne day sa mbok ba bari di tuli koku ñetti ak yépp ko xamé ak yi dekk do gi ak julit gi ak mbok gi mo am ko xamne nak xeyna mbok ga bokku ci waye ak julit la kon nga amé ko ñaar ak mu am keneen koo xam ne bokku leen diine bokku leen dara waaye nag yëre dëgg kooku am na ko ak yi dëggalu loolu nag lu mot a bàyyi xel la ndax bokk yi am na ci ñoo xam ne dañuy defe ne kulut ak julit wala seen bokk suñu dëggee moom lu leen neex la du lañ war a dëggee moom duñ ko bàyyi xel xamuñ ne suñu borom ñuy wax ni dëggaloo xam waxu waxu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñuy wax bu mu dëggaloo bokk ci ak julit ak keneen koo mën a dëggal moom nga war a seet loolu itam di wane rek ne ñi nga bokk danañ ci dóor ci kanam xay nag te mooy dëgg lu dafa yaatu lool du rek gàtt bi nga nekk du dëgg bi nga nekk waaye mën naa dem ba réew bi nga nekk mën naa dem sax ba ñi la dëggal ñi sa réew dëggal mën naa dem sax ba ak dëgg ñu ko bokkal jëm kon yooyu yëpp ñu mat a bàyyi xel ñoo xam ne day wane rek ne islam bàyyi bu dara lépp di jënt na ko lépp it wax na lu tax ñu mën a am jàmm ci seen dëggaloo bokk yi laa jot nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ba yàgg ñu jàngale sahaba di leen wax ak yi dëggandoo mooy yan kon juróom yi may bëgg a wax moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dund ndax dafa laaj ndax ndax xam ngeen ak dëggandoo daal di tàmbali ci bëgg mu ne mooy koo xam ne su soxlaa sa dimbal ci doole na nga dem nga dimbali su soxlaa ku ko lebal da nga am ko na nga ko lebal su njàngee bu amul dara da nga am dimbale ko ci li nga mën soo déggee ne daa feebar da nga koo rasetee soo déggee ne dégg am dafa am xew xew bu neex na nga dem nga dogeel soo déggee ne musiba nag daa dal ci toom na nga dem nga jaale ko bu dee lu faatu bu dee aw métit nga defal waaye soo déggee ne faatu nag na nga fexe ba àgg ca rob kii ab tënk la waaye bu ci nekk mel na ni mën a si fiyaa njëlee lu bëree bëri ci di dox diggante ni ak dëggandoo kon loolu mooy ak yi dëggandoo waaye itam dafa mel ni ci biir dëggandoo ci biir dëkk gi am na yu mat a bàyyi xel muy ñett yi may bëggali benn bi mooy soo demee fekk ba bul defee dema sa kàttam rek ak sa man na nga ko sóoraale waxul ni bul tabax ba mu kawee waaye sooy tabax nag bul dox di gërmam ngelaw li ba dootu am xam mooy na nga ko bàyyi xel bu baax soo demee bay topp loo xam ne xëy na waa gërëm mënu xet gën a dem ba àgg ci moom soo noppee ba delluwaay na nga tiit jox ko na nga nam ko ca jekkal li koy waxee ci Sénégal soo demee di jënd sa waa gër sëriñ soo ko ci mënta jox dara sooy dugg nag na nga fexe ba nëbb ko ba kenn du ko gis te boo fexee ba soo ko joxee say doom itam ñu bañ a génn di ko xëllantoo ak di doon sa dëkk doom yooyu yëpp bokk yi ay mbir la yu ngeen mat a bàyyi xel mooy wane ne itam islam bàyyi bu dara mu sew sew lépp la di jënd lépp la leeral ndax dafa bëgg nit ñi ànd dund si jàmm bëggante soppante waaye nag bokk yi
suñu wax dëgg lool waxuñ bi nga sopp rek mu sopp la waxul bi waxuñ bi nga xam ne itam xëy na dañ ko bëgg dañ ko xam mu xam la waaye da am dëgg lool boo xam ne ni ñu wax noonu du ñu mel lu ko neex lay defal yow kooku lañ bëgg nag yow nga fexe bay rafetal jëm ci moom loolu kat mooy dikkoy saxaa mooy dikkoy saxaaba yi ak gaayu baax la dañ fi nekk di benn gis la muy imam abu xanifa radiallahu anhu wax nañ ne imam abu xanifa dafa amoon mu dëggal benn dëggandoo boo xam ne bu doy waar dëggandoo bi daal day def guddee bu imam abu xanifa di naafilaa la du léegi jàmm yàlla mu dem soppeeku maanaam daal maam sàkk la boole ca joom ak yu xam dëggam mel ni ku koy naqar mu di ko def di ko def ba am bis boo xam ne imam abu xanifa dafa jékki-jékki déggatu kàddu waaj ak joom mu laaj ca waaw ana ci doon joom nii mu ne tey dama ko dégg te xam ngeen ni moom damay xatal de ñu ne ko waaw moom nag yàlla dafa dogal police boobu fi jël si imam abu xanifa daal di jóg daal di dem ci police bi ba muy dem di seeti waay bi ki nekk ci police bi yëf ko gis ko rek loolu rëy ci moom lool mu ne tey daal li may terale abu xanifa mooy ku newoon ki nga sa liggéey dama lay bàyyi nga dem te dëggandoo boobu ci la ko dëggandoo ba nag la mu def moo ci moom it di lu am solo mooy bi mu gisee jikko ji rafet ci imam abu xanifa def mooy lan ca teg mooy lan mooy dafa daal di dem daal di tuub nag ne bis ni ci tey sàngara moom dootu dootu jaar sama jigéen sama jigéen bokk yi loolu ma ko mooy wane ne kuy def ak safaan yi boo def lu rafet boo na nga tàmbali ñaari jikko yi jël féete boo muñ tey def lu rafet yow rek ndax loolu mel na ne da ci mën a juddoo ci lu baax lu bare bare bind bii ñu wax ci abu xanifa def naa ne bind bi ci ko mat a bàyyi xel bokk yi waxoon naa ne dëggandoo du quartier bi nga dëkk rek du réew mi dëkk bi nga dëkk rek réew mi nga dëkk rek ndax dégg ngeen ko bëgg dem suñuy coow ak suñu dëkk lu ñu dëggal fii ci réew yi ñu frontière ay jafe-jafe loolu mooy wane ne foofu itam pour bu ñu fa doxal dëggandoo ci rafet lu ne mën naa am kon dëggandoo dafa yàlla war ko bàyyi xel mu ne bare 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 moo tax nag waxtu mu ne war a ku nekk mën ngay góorgóorlu ci liy suñu xar ba dëggandoo googu du yàqu mu mel ni nag li fi xew ci fan yii muy ay fitna yu doy waar du ñu dem mën a def lu jaajëfal suñu jilfa yi nii ndax xam ngeen ne tolloon na foo xam ne te loolu la loolu jafe-jafe yi bëri woon na lool bu ñuy wax kilifa yi yooyu nag ku ne xam na ne Cheikh Mouride Ha moo nekk ci bopp ak bopp yi ko bokk jënd yal na yàlla dëgëral leen a dëgëral te dëgëral leen a gàttal bopp yi di xewoon ak taxawaay yi di taxaw ba jàpp jël si ñëpp kenn ku nekk mën a delluwaat sa liggéey ku ne mën a tëdd sa kër nelaw loolu taxawaay bu am solo waaye nag lañ ca def itam li ca gën a am solo mooy xam gi ñu xam ne mboole ñuy xëccoo ñëpp seen jabot bopp ne ñu ba jàppee di gën waxal ñëpp uuf ñëpp loolu di lu am solo waaye la ca tege itam mooy Cheikh Mahamadou Mounde Ha def ko mooy génne ci alal dimbalee ko ñi nga xam ne doon ñàkk seen ñoom te loola xam ne wu ca waas ak gox ñëpp la ko jox xam ne wu ca doon julit wala ko doon bokk yi loolu ay taxawaay yu yëre la yoo xam ne yu ko ta bàyyi xel waaye xam ngeen ne li muy jëloo bi itam ay ñaan la ko jiitale woon ñaan yi xam ngeen ne moo doon ñu jàng gaan yi mën nañoo wax ne weeru rajo bi yëpp ndigal la woon ci jàng gaan yi mën nañoo wax ne fii ci masaari bi ci naan ci ndigalu kilifa yi ànd nañ ko ak ñu bare bare ci ay daara ak i taxawaay ba jàng nañ fi jéeméeri gaan yi ak ñaar fukk ak juróom ñeent 129 kon loolu yëpp mën naa gën a dara sa xel ci xëy na su yooyu yëpp amu doon yëf yi mën naa gën a dem ci mën ci fekk ci mën naa gën a law kon ñaan moo doon laltaay bi yëf si doon jàll bokk yi loolu ay taxawaay yu am solo waaye boo xam ne nag dama ciy wax yi nga xam ne dañ daan faral a wax ne dëkk bi nii laay sité diine bu ci am yoon kilifa diine yi dañ jàpp seen jàpp ci yooyu defe naa nga xam ne ni léegi ñu ci ñuul tëdde xa
xamnañ ne loolu duute la yaakaar naa ne mbir mi fi mu àggoon bu toll ñoom ñëpp xamu fu mu lal kon nag ñëpp woon nañu taxaw ci dëgëral leen dëgëral leen rek mooy fexe ba nii ñu def ci taxawaay bi nga xam ba mën a def ni bëlën ko kenn xale ma bu kenn am sa intérêt bopp wala sa taxa sa xalaat bopp wala sa dara tax nga bëgg ni leen a dugal ca loolu ba boo lëgee dootu mën a taxawee loolu ñëpp la ci war a taxaw kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax ñaan sa borom defal ñu jàmm àdduna defal ñu jàmm alaxira déwén bi yàlla fi yàlla def jàmm def naa daal di jàpp xeewal bii ci àdduna bi yàlla fi yàlla jëlee da toftal ci xeewal la ñu أتحدث عن الجار الذي تعرفه وتحبه فقط ولكن الجار الذي يحسنك وتحسن إليه وهذا ما كان عليه السلف الصالح ويحكى أن الإمام أبو حنيفة كان له جار يؤذي وكان الرجل يشرب الخمر ويغني في الليل بصوت يزعج الإمام وهو يتعبد وفي ليلة من الليالي افتقد أبو حنيفة رضي الله عنه صوت هذا الرجل فصعده فقيل له أخذته الشرطة فخرج إلى منطقة الشرطة يسأل عنه فاستعظم صاحب الشرطة مقدم أبي حنيفة فأطلق كل من كان في سجن من في جاره إكراما له فأقسم جاره أن يتوب إلى الله ويقلع عن شرب الخمر إن الإمام كما ترون تحمل أذى جاره وقابل الأذى بالصبر والإحسان فكانت النتيجة ما رأينا مما يدل على أن هذا الباب باب عظيم من أبواب الدعوة إلى الله وإلى الإحسان إلى الناس وما من شك في أن ما قامت به القيادة الدينية ممثلة في شخصية الشيخ محمد المنتهى بإخوانه قيده الله بنصره في الأحداث الأخيرة من دور كبير في إحلال السلام والأمن والاستقرار وحسن الجواب باحتضان جميع الفئات المتنازعة وتصفية الأسر التي فقدت أبناءها بمختلف أطيافها وقبل ذلك الأمر بالدعاء وقراءة القرآن طوال سبط رجب لدليل صارف على أن الذين كانوا يدعون إلى الجمهورية والعلمانية ورفض تدخل الدين فيها كانوا على خطأ وعليه يجب من الآن العمل من جميع الأطراف المعنية لتقنية ودعم القيادة الدينية وعدم استقطابها أو محاولة استغلالها لأغراض شخصية أو فئوية حتى لا تفقد هذا الدور الذي يحتاج إليه المجتمع في الأوقات الحرجة وفي الأزمة.